téré ndax mënon nga bokku ci ñi muy faat ñadul doon dara kon bobu nga gis yalla fofu la karangé gi jaar ba bay bam nekk ci ku goor gi bam nekk ci ku jigen gi karangé gogou ndax yonentou sallam nga ci ab hadith néna nit ki bu nekk ci biiru yaayam yalla da koy denk ab malaaka bo xamné mo koy wott kon lolou yeb dinañ koy firé wottu gi lolou muy ben parti bi amna nak ñukoy firé né in kullu nafsin lama la hafiz moy bakkan bu nek amna aji wott moy ko xamné lo def rek mom mu bindu ko lo def budé lu bon ñu bind budé lu bax mu bind ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid moy kaddu gu genn ci yow rek dañ koy bind giso imam ahmad ibn hanbal dafa mosa febar ci febar bi mi genné aduna muna febar bi metti muy ogna ben xalé ñew taxone ko imam ba da nga ba fatte woné amna malaka bo xamné lo wax da koy bind té onku bi dina ko bind ndax onku wax la nénañ kérok la mujjé onku ba ni mi gëné addu té bo fébar bi metti na non rek xalé bi ñew da di koy jangal ay bi ne ko ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ci la né kamaj gëmeñum onku watu ba ni mi fat kon amna ñu né kiraman katibi na ñoñu di wattu jëfu jaami di ko bind amnañ mu ne moy in kullu nafsin lama alaiha hafizun sun borom ne fal yanzuril insanu mu ne fal yanzurina khol al insanu doomu adama nit mimma khuliqa ci lan lañ ko bindé mu ne fal yanzuril insanu mimma khuliqa nit na khol ci lan lañ ko bindé motax nak fi nak dañ ko jaglél doomu adama ak njabotam ñepp nak waye nak fi na ngeen bayyi xel ne adamul bokul ci wax ji awa bokku ci isa bokku ci ndax ñom kat ñi yalla de bëgg bi wax ne niñ leen bindé ñom ku ne xam nañ ne bindé wuñ leen non yalla neena fal yanzuril insanu mimma khuliqa na nit xol ci lañ ko bindé khuliqa bindeef nañ ko min ma'in dafiqin ci ndox mo xamne da fay tepp buy genn melni luy fekk fa di genn mune yakhruju da fay genné min bayni sulbi ci digënté ndigu goor wataraibi ak ay wetu jigen lolou ben firi la ci amna ñu né day genné ci ndigu goor ak wetu goor ak ndigu jigen ak goor ak wetu jigen amna ñu né day genné ci ndigu goor ak ay wetam mom ci bopam muy ñett yoy yep ñew na ci mune fal yanzuru insanu mimma khuliqa khuliqa bindef nañ ko min ma'in ci ndox dafiqin bo xamne day tepp mune ndox momu yakhruju muy genn min bayni sulbi ci digeunte ndig watraay bi ak ay wet yalla nak ne innahu ala raj'ihi laqadir yalla neena innahu li mbir tay mbir mom yalla ala raj'ihi ci delo wat ndox momu laqadirun ajam katan lako ala raj'ihi fofu amna ñaari firi amna ñu ne ala raj'ihi limi tekki moy man na delo wat ndox mi nit ndox mom man nako delo wat bam ne katum ndox mam nekkon amna ñu ne dedet ala raj'ihi limi tekki moy nit fiko yalla jaarale bam nek nit jole ko ci am ndox bam nek nit yalla man nako deklarate lek yomal xiyam dundalat ko innahu ala raj'ihi laqadir moram ne innahu nako mom yalla ala raj'ihi ci delo wat nit laqadirun ajam katan wala bok innahu nako mom yalla la qadirun aji am katan ala raj'ihi ci delo wat doomu adam mu dundat wala delo wat ndox ma bam ne katum ndox waye ngeen bayyi xel ala raj'ihi la wax waye mu ngi ñew ci kanam ci wasama izati raj'a ci asaman ci nga xamne moy borom delu mu ne yawma tubla sarairu mu ne yawma bis ba nga xamne tubla da def na feñal asrairu mboti secret mu ne bis boba de fama lahu xam nga bo xolé sax ci alquran ci suratu yunus sun borom ngi nan hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat bu boba lay feñ ci bakkan bu nek lam jitalon lepp ne wuñeku mo do aya bu titlu la xam nga kenn ku ne tay amna lo def lo xamne sa digënde ak sa borom bo sañon kenn duko xam te bu ëllëgé sun borom neena yawma tubla sarayu bo ëllëgé yomal khiyam moy bis ba nga xamne ci lañuy feñal mbut yépp nak
waye nak bu lako yalla djegalé nak djegalu yalla dafa bari façon man lako djegal ba sa paré sax nga bok ci ñi mi wax nan yubadilu llahu sayiatim hasanat yalla man na djel sey yu bon sax changer ko def ko muy lo fet yalla nñ ci yalla bolé mune bu bis boba nak fama lahu min quwwatin fama lahu du ko fa ñeel min quwwatin ci katan wala nasirin wala ko ko fay dimbalé moy ne kenn du fi feñal samay secret néna amo katan nga té amul kula ci jappalé wara wala dem ci mbugal mané kenn duma mbugal ki sama papa la kenn duko mbugal ki sama nangam la sama soppé la kenn duko mbugal té yalla bëgg ñu mbugal ko ah néna amo katan amul kula ci dimbalé mune was-samaa'i ma ngi giñ ci asaman zaatir raji'i moy mom mi borom delu gi zaatir raji'i mag ngi dañ ko daan firéné moy borom taw bi té tay xolal ni science ñëwé ba woné né ndox mi bu jant bi dalé ci ndoxu aduna bi vapeur bobu di jogat moy yek ci ko wara nekat ab taw ñuat was-samaa'i zaatir raji'i né asaman mi nga xamné moy borom delu gi xolal tay was-samaa'i zaatir raji'i tay bo doon ñaan tombek ab dogal joge ci borom mi nga xamné day wutek li nga ñaan kon dogal bi day ñew delo sak ñaan kon muy was-samaa'i zaatir raji'i bu fekke dogal bi yalla mayna la ñaan gi wara changer dogal bi wara changer atab yalla bu boba was-samaa'i zaatir raji'i kon was-samaa'i zaatir raji'i so demé même ci scientifique yi ku nek xamna ni niru jeuk yi falay taw bi joge mais boko rombaté 25 km wala 15 km ci kaw fofu ay gaz yu bon ay lu yu doy war mo fay joge warona ñew ci souf mais fofu lay wagne koy di yek ci kaw muy was-samaa'i zaatir raji'i mune was-samaa'i ma ngi giñ ci asaman zati raji'i mom mi borom delu yi waye wal ardi ma ngi giñ ci souf zati sada'i mom mi borom xar xari xol souf ku ne xamna ne bu ko yalla joxul won digal mu xar pep dugub amul doole ju mu bënne souf ci pour genn sax yeneen seen pep dugub wala pep gerte man xar souf ci xam nga ne koku da ci am digal moy wal ardi zati sada'i ma ngi giñ ci souf mom mi borom xar xari fi nak amna ñu ne gis nga ci aya bi ding ci déggé ni nit ndekété ku goor asaman la jigen souf la ndax asaman ci la ndox mi jogé ñew wayé ci souf lay génné wat sax ñu né kon goor asaman la souf mo jigen moy souf ci encore wal ardi zati sadan kon mune mune innahu la qawlun faslun mune innahu mom li mirtay mbir mom alquran la qawlun wakhla faslun bo xamne day takhatle digeunte deug ak lu dul deug day takhatle li aram ak li aram day takhatle li yalla beug ak lu yalla beug innahu la qawlun faslun day takhatle ñu bax ñi ak ñu bon ñi innahu la qawlun faslun mune wama huwa bil hazli mune mom alquran wama huwa nekul bil hazli ci ay tiaxan mune alquran ji na ngeen xamne nekul ay tiaxan de mune innahum naka ñom yefari yakiduna ñu ngi pexé fo leen fekk ñu ngi pexé pour kaddu yalla du jëm kaw fo len fek ñu ngi fexel l'islam di fexel julit fo len fek ñu ngi fexé ba li yalla bëgg ci kaw suuf du am yalla ni innahum naka ñom yakiduna dañu pexé wa akidu yalla neena fi nak dañuy abbar wax lim doon ba paré wa akidu bo doon firi ci arab moy wa akidu man tamit may pexé waye dañuy wax ni batu pexé yalla man nga ko firi lené ñom dañuy pexé man yalla may teural li ma bëgg mo am gis nga bo xolé fi nga fi yeufari jaar ak yonnati bi sallalahu alayhi wasallam diko pexel di ray ay nitam yalla keppete len ba ñew badar ñu ray seen ponkal yep innahum yakiduna wa akilu kayda te li bam koy wax makka la motax yalla bepp turu mu wax ne lu mu jëf ju mu wax ne jëf nako rek man nañ ci dagge turu yalla bam dess ñenti bat ci alquran muy batu kayd bi innahum yakiduna du dagan mukk ci ab julit ngay woy yalla nan ko ya makid wala ya kay yow pexé kat bi te xam nga yalla bune ma wacc ci asaman ci ndox man nga ko woyé ya munazilal ma'a minas sama yow mi wacc asaman ci ndox tour lu yalla wax rek ne def nako
man nga ca dagge turu yalla bam dess ñent bu jekk bi moy innahum yakiduna ji wa akidu batu akidu mëno ca dagge turu yalla benen bi ci dess yamkuruna wa yamkurullah dañuy pexé yalla di pexé ken yalla ken ko way ya makar yow pexé kat bi ak allah yastazi'u bihum yalla daleni yejji mo yalla daleni ñaawal yalla ken mënu ko woy al mustahzi nasulaha fa wa nasiyahum dañu faté yalla yalla faté len moy mu jëflanté ak ñom comme bu doon kuy faté ni mi jëflanté ak ñom yalla ken duko woy ya nas yow faté kat kon yi dafa bok ci yoy nga xamné du dagan mukk ci ab julit motax dang koy abal pri da nga nan innahum naka ñom yakiduna dañuy pexé wa akidu may teureul man lima bëgg teureul man yalla kayda teureul mune fa mahilil kafirin nanga negandiku nanga ndankal moy bul gawt al kafirin yefari amhilhum negandiku len royda ndank rek amna ñu ne aya bi nak dafa muju mansukh ndax biko mansukhal moy faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum ray len yefari fu ngeen len mëna fekk kon dañ ne moko mansukhal ndax bi mi wacc l'islam amul doole yefari di def lu nek julit ni yalla ne ko fa mahilil kafirin negandiku len rek amhilum royda gis nga yalla li sunnam la ci kaw suuf xolal namrut fam jaar ak ibrahim ak fam mujjé xolal fir'auna ba muy yek ne day fital yalla musa ji xolal fako yalla mujju ray nga xamni yalla yakamti wul dara fa mahilil kafirin nanku len rek negandiku len rek bu len yakamti amhilhum royda negandiku len rek ndank rek kon ci gatal lol moy sar wi ñu jaarat ci waxtu wi rek lañu jëkëntel mune bismillahir rahmanir rahim mune was samaa'i maangi giñ ci asaman wa at-tariq ak aji feug ji wama adraka khamul wun la won mat tariq lan moy aji feug ji anaj musaqib moy bidiw bi nga xamne aji beut la anaj mus in kullu nafsin mune bepp bakande lama alayha hafizun nek na ci kawam aji wot lam in kullu nafsin ma alayha hafizun mun fal yanzur al insanu fal yanzur na khol al insanu doomu adama mimma khuliqa ci lañ ko bind khuliqa bindef lañ ko min ma in ci ndox mo xamne dafiqin bu fat la bo xamne buy genn day teb min na ma dafiqin mun fal yanzur al insanu khuliqa min ma in dafiqin yakhruju bo xamne da fay genn min bayni sulbi ci digante ndig watara'i bi ak ay wet mun innahu li mbir tay mbir mom yalla ala rajihi ca dello wat ndox moma al la qadirun aji am katal dello wat ko mu nekum ndox wala dello wat ko gannaaw bam nekke nit ba fatu mu dello wat ko muy dundu aji am katal ci mu ne yow ma tubla sarairu bis bañi feñal mbot ye famalahu du ñeel doomu adama min quwwatin ci katan amu fa katan wala nasirin wala ku ko fay dimbalé mu ne wassamaa'i maangi giñ ci asaman zati raj'i mom muy borom dello ye wal ardi ak suuf zati sad'i mom mi borom kharqari innahu wal ardi zati sad'i mun innahu nak mom alquran la qawlun wa khla faslun buy takale digante deug ak ludul deug digante jaamu yalla ak ludul jaamu yalla digante lu neex yalla ak lu neexul yalla digante neen ak deug rek wa ma huwa te mom nekul mom alquran bil hazzi ci ay tiaxa innahum nak ñom yefari yakidu